Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek dette fiscale bi nga xamante ne rek bërëb bu tasukaay xabaar yi nag daal dinañu koy yor. mu nekkoon mbir moo xamante ne rek ki fi nekkoon président de la république di Macky Sall dafa daal di dige woon ne rek dinañu ragg yooyu le bor daal di koy annulé ba mu set wecc mu mel ni rek yooyu le kaddu nag mu yëkkati woon ko rek ay naxee mbaay la. ay ginnaaw déclaration bi nga xamante ne rek El Hadj Ndiaye daal dina koy def moom njiital 2STV niki démb rek ki nga xamante ne rek moom mooy Maimouna Ndour Faye daal dinay ñëw rek addu ci yëf yi. moom nag daal dinay indi ay leeral moom directrice bu 7TV bi nag la mu daal di xam ne rek en tant que journaliste mu nekk koo xamante ne rek kuy métier bi di dundal la daal dinay yëkkati kàddoom rek ci bor yi nga xamante ne rek daal dinañu koy am moom nag la mu daal di xam ne rek foofu ci rajo Futurs Médias moo di ne nag bor bi nga xamante ne rek am nañ ko mu toll ci 40 300 000 boobulee bor nag pare wuñ benn yoon rek ngir niinal ko waaye nag dina dem a def kémta lay kattanam rek ba fay nag boobulee bor di kàddu yi nga xamante ne kii di soxna Maimouna Ndour Faye daal dina koy yëkkati leen li nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati du leen rek lu dul seen bor bi nga xamante ne rek ki fi nekkoon président de la république dafa daal di dige woon ne nag dina ko daal di fay nee na yooyu lee ay naxee mbay kott la amul leen loo xamante ne rek daal dina ko ciy def wuute lool ak li nga xamante ne rek moom la El Hadj Ndiaye bu 2STV wax moom nag la mu waxoon moo di ne dañoo yéex a gis Macky Sall loolu moo tax te nag laata mu leen di jox li nga xamante ne moom mooy ab rendez-vous rek dafa jege woon lii di élection présidentielle yi moo taxoon nag yëf yi daal mujjul woon sotti waaye Maimouna Ndour Faye nag la mu daal di xamle moo di ne nag ki nga xamante ne daal moo fi nekkoon président de la république daf leen diggoon rek waaye la mu diggee woon dara amul ca ba tax na nag moom ci jëmi boppam nag mu yëkkati ay kàddu ne na nag xaalis bi sàkkuwuñ benn yoon rek pour nag ñu daal di koy neenal waaye nag da ma ngay sàkku rek ñu daal di koy jox piste boo xamante ne rek bu fa jaaree nag fi nga xamante ne rek moom mooy ca impôt et domaine dina mën a fay boobule bor nànk waaye nag nekkul ne rek dafa daal di yëkkati kàddoom rek ngir ñu baal ko boobule bor di kàddu yi nga xamante ne rek kii di soxna Maimouna Ndour Faye daal dina koy yëkkati rek tontu ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Diakhaté jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw